asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokk yi nga xam ne ni yéen a ñuy seetaan ci biir réew ak bitim réew di wax ne waaw waaye xel ko xéwal ñoo leen di nuyu baax di leen siyaara di wax ne andi leen ay produits yu baax lool ñu koy wax ay saabu am nañ ay saabu am nañ ay diw bopp am nañ fini jiri am nañ huile di baobab yooyu yëpp ak yeneen yu ni mel waaye nag tey saabu la leen di présenté saabu bu am solo lool te yomb lool ngeen mën a jokkoo ak nga xam ne mooy Soxna Mame Takku saabu yu baax la macha allah day dindi taas day dindi lonet day dindi heure boo koy sangoo sa yaram day di tax macha allah jarul sax ngay jëndati ay diw bu cher xeer yooyu noonu yomb na macha allah. saabu yi yomb na lu muy jar. saabu yi fooy mag yi ñu ngi jar 2000. ñu tamit jar 1000 su ngeen ko yombalal nag. yu ndaw yi 1000 francs yu mag yi 2000. 2000 loolu xanaa promotion. waaw promotion la dañ leen koo yombalal ñu. taxul nag ñu ne saabu yi. du saabu yu baax na nag macha allah. baax si yàlla. boo ko essayé nag ba pare. dañ xam ne saabu yi. boo waa yow yaay bëgg ñu yokkaat prix. ok ku ci bëgg kon mën ngaa jaar ci contact yooyu muy wax. 77. 277 90 37. 77. 277 90 37. 78. 375 19 95. 375 19 95 jërë ngeen jëf.